ange billah bismillah inna wa ni yàllaawo jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal tam bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Diender Production ñu feggoo ki nga xamante ne mooy Jël bi TV ñu jëm nag ci bis muy le 25 novembre grand combat bi war a dox ci diggante Alioune Sèye Junior ak ki nga xamante ne mooy Modou Anta waaye nee naa la spécial bi da cee dàq ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour bu lébu gi da ci daje ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaw borom dóor bu daanu yi ciy boobu combat waaye combat ci biir combat ki nga xamante ne mooy Caatu Faas yaakaar benn tali bi day raatale ñaari tali biscuiterie ànd ak moom ñëw fële nga xamante ne mooy arène nationale muy daje ki nga xamante ne mooy Caatu Yëmbal nga xamante ne bu jógee waaye yëmbal yëpp dañuy jóg ànd ak moom dañuy jox mbër mi mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan bi Caatu Faas nuyu naa waaw bismillah inwaan yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga dama naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Saliou Mbacké sama yaakaar jaaraama maam Saliou sama yaakaar di sant sama yaay bu baax a baax di ko santaat bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee di ko ñaanalaat fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee xam nga di ñaanal sama papa bu ndaw échange dafa tawat quoi di ñaan gaa yokkuñu ay ñaanal ko mu jóg ak jàmm ba fekk suñu njariñ quoi waaw di nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu gàll bi ma nekk di nuyu sama mag Aïda di nuyu sama rakk yi di nuyu sama rakk góor gi ñoom aada ñëpp di nuyu bu baax di leen jégalu ci transement bi nag sonal nañ leen quoi. non garaawul ci liggéey bi la bokk ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare Caatu Faas lan moo la dugal ci làmb ak ni mu méttee bari coono. billaay torop làmb moom métti na torop mais man xaw ma ko sax li ma dugal si làmb xaw ma ko sama judd rek bëgg bëre. amuma magu mbër amuma nijaay mbër amuma papaay mbër amuma daraay mbër. ngembali fekk ko ci kër da nga ko for ci mbedd bi rek. mbedd bi dama xëy rek. làmb daal dama judd rek bëggal ko sama bopp. waaw foofu amuma lii ma ngem quoi donduwuma ko. waaw loo xam te ni nag don la bu ne si man la quoi. waaw mais yàlla suñu borom mooy namee nu ne jaamum waaw. ñëwoon ñu si palmarès bi ñaata combat nga def. palmarès bi maa ngi ci 5 combats 4 victoires benn sans verdict. waaw. ñu gis sa combat bi passé nga bëri ki nga xamante ne muy guy gi bu Tivaouane Peulh ngeen bëri combat bu neex. waaw guy gi maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmbaar la champion la quoi te borom baax la bi mu bëree ba pare woo naa ko ñu déggoo. waaw mu conseillé ma lu rafet ma xool lu rafet di ko ñaanal ba maatee combat bu dul waa Bentali ak waa Fass yàlla may ko ndam waaw mais jàmbaar ñun ay jàmbaar lañ ko waaw. ay jàmbaar ngeen nga jëm ci li nga xamante ne mooy le 25 novembre muy bis nag nga war a daje ki nga xamante ne mooy Caatu Yëmbal préparation combat bi fan nga ci tool. Caatu Yëmbal waaw Caatu Yëmbal maa ngi koy pare comme ni ma daa pare yeneen combat yi rek. Caatu Yëmbal du bagage quoi. lan moo tax préparation bi fan nga toog instant bii nii ñaata séance ngay def. instant nii li ma doon def rek instant 3 séances laay def damay dem géej su ma ñëwee dem saal su ma ñëwee dem kondaa gi waaw Caatu Yëmbal fi ma jaar ak ay moromam rek laa koy jaar. fan nga teg incha allah ci gëm sama bopp ba pare nekk xale bu ndaw. Caatu Yëmbal ba muy bëre maay nàmp barki Serigne Saliou Mbacké Caatu Yëmbal yow ba ngay bëre maay nàmp. waaye fan nga teg laa mbocc bu ndaw laa fan nga teg loolu. déggoo ma de man moom moo loolu yow dama bëgg maanaam yow Caatu Yëmbal nga déglu ma quoi bu baax yaay doo ko lekk avance billaay wallaay mi ngi léegi lekk avance combat yi moom yëpp bi laa ci gën a foog maay doo ko am combat bi mooy sama premier combat. dayoo adversaire bi la wala. non day at dëgg la quoi champion la du ma ko bañal ak champion parce que ba muy bëre maay nàmp kon bu ma rampee ba egsi si moom rek mu nangoo wàcc may ma chance bëreeg man loolu dama koy sant bu baax mais maanaam fii amu fi chance. mais est-ce que xam nga ne am na combat. moom moo am combat moom. yow mii tamit am nga combat. waaw moom it am na combat. xale laa damay déranger de yow xam nga loolu sax man waa làmb xam ne damay déranger su ma ñëwee du ma mayee dërëm te moom bu ma dugg see bu tàng jër bi la ma ko waxoon rek bu tàng bee ñëw instant yi xale yee soxla instant waa Bentali daa am luñ ma sas man fii secteur fii xale yu ndaw yi daa am luñ ma sas fii daa am fii xama rek dañoo namm champion te amu ko fii. mais ma déggee ni ngay waxee nii dafa mel ni da ngaa décider ci làmb ji. waaye bu ma nammee làmb ji nii dafa am lu tax waa ma instant nii ma ci région boobu. non dafa am lu tax loolu sama biir xol laa ko denc su ma bëree ba pare incha allah. lan moo tax
su ma daanee caatu yëmbal. waaw doon ci ñamal tuuti rek. su ma daanee caatu yëmbal ba toog si plateau bi dinaa ko ñamal. mais est-ce que dina yomb daan caatu yëmbal caatu Fass mbaa est-ce que dina yomb. man musuma bëre lu yomb ay champion comme ki nga fi tudd sàng waaw bëgguma ko woon tudd sax ki nga fi tudd sàng ba ma koy jël nii la coow li demee woon ak ay moromam keneen ak keneen ñëpp na mënu ma ko daan mais man jàmbaar laa te man defeyaa topp ma. lu tax nga nangoo jël combat man ay jàmbaar ñoo may topp. lu tax nga nangoo jël combat risque combat yi ngay jël yëpp dañuy naan combat risque la. waaw parce que samay morom nanguwuñu maa jël caatu yëmbal man ak moom nekkuloon combat bi daa am ay adversaires yu ma doon man Fass laa nekk université ba damaa am ñëpp waaw di ñaanal nag sama benn mag waa général 2 mu nekk grand boo xam ne nii moom dugal si làmb waaw di ko ñaanal parce que dafa amoon combat mook elu mais combat dafa mujj yàqu xam nga di ko wax nag bul découragé quoi ñun ñoo ngi sa ginnaaw topp ñu keneen ku dul yow maa lay ñaanal jàmm sa carrière yàlla na dàq li si ginnaaw ci barke Sëñ Saliou. daal yëmbal bi leewala taay si nga ko jàppee na benn moo xamul ne moo ñu mën ngeen dañoo bis bi nañuy xaar si bis bi nañuy xaar dina xam lépp dëgg la. moom nee na bu dee suba sax pare na yéen lay xalaat kay ngeen ñëw di daw. na pare kay ñoo ko gën a pare fuuf. billaay walaay taala. loo koy yóbbante. nga xam ne nag caatu pare na nag. billaay. caatu ñëw. waaw. nuyu naa la. waaw ñoo lay fay. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. caatu yëmbal. day xaar ma ko yëmbal la day xaar. kon nga teg loolu. bu tàng bee ñëw bi yéenay magu Fass. non non ñun xale bu ndaw lan. parce que alxuraanu karim caatu yëmbal bu jour ba na taxaw dëggal boppam rek mooy loolu noonu bu tàng bi mooy ñëw jël si ko. taxaw kay dëggal boppam yéen lay xalaat ngeen bañ a taxaw dëggal seen bopp. non caatu yëmbal bu caatu yëmbal. loolu du kaa parce que alxuraan dañ koy raxas jàll. noonu la demee ñun caatu rek la ñuy topp moom lañ am. parce que Serigne Bamba. waaw noonu la demee. ma la doomu nday caatu di ci woo mox yaay yëpp nag. Grand Dakar Fass Gueule Tapée comme noonu ba bentere bi ñëpp. waaw noonu la demee day daw rek bu tàng bi. ayca ñëwal yow balaa ngay woote noonu. sëkkal da ngaa njool. nuyu naa la. maa ngi si jàmm. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. nga doon nelaw. non nelaw ma liggéey laay soog a jigéen waaw. caatu yëmbal kooku benn gulu la dañ koy moomu jeex. matuñu sax kii nii matuñu sax xëy waxatuma la ak goon. foo teg loolu. parce que sëñ Fall ñoo ko mën xam nañ ñun te loo ñu am. man moo dàq bëre te dina leen jàngal bëre duma leen daan leen. kii xale la nu ko neex lay toll bokkut ak Paa Maguette yow kooku nekkatul caat de maamu yëmbal lañ koy woowee léegi. barke sëñ Fall Mbacke wóor na yàlla maamu yëmbal lañ koy jàpp duma daan ñibbisi moo ñu ko tàmmal mus ñu yàgg esaat duñ fa def 10 minutes. bilaay xam nañ lu ñu am mbër bu mag la wóor na yàlla. jaajëf waay. ayca looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi. waaw li ma koy wax mooy man damaa seer ko waa man mbër bu mag laa fii c'est sax ëpp ma li mu doon fee jaama gën fii nii mbër bu mag laa fi quoi damaa seer waaw na xam loolu waa waaw ma lay wax nag li ma lay waxaat rek li ma la waxoon sànq laa lay waxaat bul bàyyi dara jàmbaar da ngay gersi indil ma lépp jaasi yeeg paaxa yeeg lépp bul bàyyi benn arme quoi balaa ñu naan xamat ba paa bi nii paa bi naa parce que màgget nga waaw loolu laa lay conseillé di la ñaanal jàmm ba bés ba waaw combat bi nag waaw damay woote avant tout damay sant gàlla bi nga xam ne fi laa nekk nii di sant sama mag yi Ayda waaw di ko sant bu baax a baax a baax parce que gàlla bi ñun man koñ bi aw ma fi gàll man xaw ma fu ma dëkk fu ma neex laay dem koñ bii nii xaw ma fu ma dëkk quoi fu ma neex teg sama tànk waaw xaw ma fan laa dëkk si gàlla bi waaw di ñaanal jàmm waa gàlla bi yëpp waaw di woo nag combat maa si woo ko ñu mel ni sama yaay Bijou maa ngi koy woo bu baax di woo ñoom grand commis xam nga ñi ma daan wax rek ay ñoom suñu yaay mère ayu ñoom père Diab ñëpp ñoom kirisi ñu ñaanal ma xam nga di woo nag Abakara si combat bi mu ñëw jàpp si Abakara bu Ada Fass fii la dëkk si secteur bi waaw doom bentali la te ñun doom bentali biscuiterie yi lañu waaw Baye Fall la taalib Cheikh Modou Kara la Baye Fall la moom day ñëw ñu ngi lay wax combat bi lu mu dee Aba ñu ngi la ciy sas benn bolok bi nga jëndal ñu ko parce que waaw da nga koy jaayante ko rek Baye Fall nga di si woo ko ñu mel ni suñ papa père Amadou Diop yaakaar nañuy jàppale mais combat bi bëgg nañ nga jëndal ñuy bolok waaw parce que dañu am problème mu bolok quoi chaque combat di si woo autorités yi ku ci mel ni Djibril Wade ñu ngi koy woo si combat bi xam nga di woo jëwrin maa ngi koy woo si combat bi ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si di woo waa Bentali biscuiterie yi waa ko ñaay ñëpp maa ni woo Grand Dakar Fass Gueule Tapée di woo waa Bawal ku ci mel ni waa Ndouf waa Ndengaleer waa Njéen di woo sama mbokk lébu yi waa Barñe waa Séndu waa Ñalang waa Yéen waa Minam
ñëpp maa ni woo si combat bi di wax nag waa Bentali ñu waaj instant bii nii dina wuteeg yi nga daan gis waaw ñëpp a ngi waaj xale yu ndaw yi sax dañuy dem stade waaw ala lay wax si bés bi lay wax Caatu Yëmbal Caatu Yëmbal loo koy wax waxal neexoon ma koy daan waaw yow amal jàmm rek waaw di leen bëggee nag bu baax yéen nii bilaay sonal naa leen quoi waaw di leen ñaanal jàmm nag ah incha allah le 25 novembre ñu dem daan Caatu Yëmbal ñu bisiwaat Bentali noonu lañ ko defee incha allah non bii di nga gis loo musul gis xale yi dañoo pare promoteur moo koy wax damay bëri xam naa ne bu ba sëreeti dama waat joxaat ma combat joxaale beneen avance waaw incha allah ayca yaa dégg loolu borom Jandeer production nee na su bëree ba pare boo xefee ci ngoon gi wala balaa muy génn ci stade bi di nga ko joxaat beneen avance maa ngi ñaanal Caatu Montagne yàlla may ko ndam di ñaanal Thié mbëru beex la Bentali la dëkk yàlla may ko ndam moom it xam nga di ñaanal bépp mbëru Fass di féliciter Ada Fass ci victoire bi mu am waaw suñu grand la yàlla na jàppaat guy gi daanawaat ko comme noonu waaw ñun Dakar lañ am di bëgg képp kuy mbëru Dakar rek di bëri yàlla na yàlla may ndam waaw jaajëf ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumbukaayam tey ma àndoon ak waa Jandeer production